la kaa Mansour Faye nag ak force Covid beeg xaalis bi nga ko jox noonu yooyu ak yi ngay dégg nii loolu. Mansour Faye kenn jox ko xaalis. ñu ko jox. Abdoulaye Daouda Diallo mooy gérer xaalis bi. ci mooy fay commande yi. foofu la Mansour Faye ne la Dubaï yéen ñëpp. wala parce que dafa xam moo tax dinaa laaj ay compte moom. day coordonné. ci yàcc la comme défendre la. xam nga état. maître kii neen déggoo ko. dégg na ko. xam nga maître kii nee na monsieur wax na lu garaaw nee na yow client ñu ci Mansour Faye da ngay jéem a door Mansour Faye pour mu. man maa mag Mansour Faye ba may nekk ministre nag gulu ministre. nee na nga client daal. man maa mag sax Macky Sall maay grand am. waaw grand woom nga. man dama am dignité boo xam ni. pourquoi nekkuma ci gouvernement Macky Sall du ngeen ma laaj loolu ak ay gouvernement yu bëri. man maa El Hadji Diouf. man dama namul dara bay na mu ay client wu ay avocat foofu laa la bëggoon laaj parlant de gouvernement est-ce que dañ la consulté woon maanaam bi président ubbee yaatal ci jël ñoom. président dafa ñamee consulté man. lu tax mu ñëw xam nga ku ne da ngay xam ki nga àndal. waaw. xam na ni moom ni mu bëgg ak ni mu ko bëggee. man nekk ko ba noonu. c'est-à-dire loolu mooy lan. ah da ngay jébbul nekk taalibe te man du ma nekk taalibe kenn. ah ok. man nag fal naa ko falaat ko wax dëgg yàlla ak sama xarit. wàccoo nga ak moom. mais ni ma gisee muy doxalee. mënuñu ànd ci gouvernement bi nag moom. te nit da ngay xam sa bopp. bala ñu la koy wax. Buur Sine nga. dugg génnaat def naa ko ci Ablaye Wade parce que loolu ma génn ci Ablaye Wade gouvernement Ablaye Wade kenn du ma laaj lu tax ma génn yàgguma ci gouvernement Ablaye Wade. ti booba Macky Sall mooy premier ministre. te pourtant ñoom ñoo ma toppoon di ba saraxu ruudu ci gouvernement bi. bi ñu gagné am Abdou Diouf ba pare. mais problème mooy El Hadji Diouf yow il le dit dinañ mënuñ ma contrôler. parce que man de sama ndey juróom doom ji ñu contrôler. waaw neexoo gérer nag maître. non gérer dañuy gérer xar man du ma xar bu ñuy gérer man du ma un objet bu ñuy gérer man dañu ànd ci ngor ak ci jom. ñoo bëgg projet de société ñu liggéey. dëgg la gëm suñu réew. mais boo nangoo par exemple troisième mandat ko wax de te man maa ne président. ñu ngi wax ay minutes rek ku njëkk a wax fii. yàgg ku def conférence de presse ba yàgg a wax. bi Mbaye Ndiaye waxee kan moo ko toog ji. immédiatement après Faram Facce ak Pam Ngagne Ndiaye. maa yow te immédiatement conférence de presse. café de Rome. indi masque indi masque yi indi casque. ak fulaar yi ñu yore woon ci campagne bi. second dernier mandat ba loolu la ci bind. Macky Sall bind ko ci livre am. maa ngi yor enregistrement yëpp laa génne keroog teg ñu tegal may film yi. mais ku wax troisième mandat de. mais man maa ne par exemple du fi am troisième mandat parce que amu ci droit. mais léegi maître assemblée nationale la fa xew ak loi d'habilitation bi président nas ak assemblée bi mattante ga jënd yi fa nekk est-ce que tey am nga regret wala nostalgie. dama kontaan. sa xol dafa sedd. damay fecc. dëgg la. ndax les peuples n'ont que les dirigeants qu'ils méritent. ah bon yow bokk na ñuy faloon. Sénégalais non que les dirigeants qu'ils méritent. Sénégalais ñoo may lii. waaw ndax. nga am député du peuple. muy yow. El Hadji Diouf. waaw. wane boppam ci assemblée nationale. nga tànn Ablaye Wade bi jógee France dama bëgg nekk député. liste mu am groupe parlementaire. Ablaye Wade dana jël pour Ablaye Dione. premier ministre. nii lay bëgg nekk député di la nax. waaw jiite liste Benno Bokk Yaakaar. man Benno Bokk Yaakaar laa bokk. ba tey. mais dama ne man député. mais teewatoo ci conférence des leaders de. waaw daa la expliqué mais boobu ba léegi masuma dem parti yóbbaale ma yooyu man PDP tout à PDP bien que presse bi du ñu tudd PDP ak El Hadji Diouf boo éclipsé PDP. mais man masuma dem man maa demal sama 2012 ak 2017. xëy na différence mooy lycée ya ba doon 49 mètres. waaw loolu la suul. assemblée nationale loolu ci la bokk ak leneen ak même complot Benno Bokk Yaakaar bi ma bokk. ndax li ma leen man du ngeen ma jox député yi. ah dañ lay ñaane. waaw non pas ñaane. jalousie. non du jalousie. lan la sama présence day perturber assemblée. ah par exemple bu ñu demee yàqu. day jëlee loolu laa fa dekkee woon fu ñu mën a compléter le 23 juin. kon le peuple ma taxaw en tant que président de commission. dialogue sama propre groupe parlementaire. dirigé par mon ami grand Doudou Wade. yooyu aussi duñ koy wax. loolu nag kañaanu peuple bi la yu bëri ci peuple bi. du ñëpp déglu ma rek dafa am ñu kañaan. dañuy jëm a valoriser yeneen nit yoo xam ne mosuñu fi def dara tojuñu fenn ki toj 23 juin toj yeneen duñ ko tudd. mais yàlla moom dana fay bu jotee. yàkkamtiwuma dara mais dama leen wax nii dama kontaan bay fecc ci ni assemblée bi doxee nii. ndax dama ne woon bu Abdoulaye Dione bu ne day laaj député. en tant que premier ministre ñu jox ko majorité. est-ce que siège na dafa gañ rek démissionné. Amadou Ba ministre des finances yore xaalis bi temps yooyu mooy yore xaalis bi. waaw laaj député Dakar ñu jox ko. est-ce que démissionné wul toog finance.
ba remaniement ba ñu su ko yóbbu affaires étrangères léegi Ablaye Wade ancien président ni day nekk député ku wéexal assemblée lan moo gëm loolu. mais maître Sénégal yi nangu Ablaye Wade jox ko groupe parlementaire. mais tant que El Hadji Diouf ba fa nekk. nuit et jour de xeex. ñoo malgré commune yi am ak magu yi am ba dama dugaat mais bu ñu wootee woon en masse massivement pour man duñ ko sàcc dina jàll. mais Sénégal xam nga vote moom choix la ku ne xam na lu tax voté lu la mais tant que tamit li wolof naan. voilà kon ku ne xam ne lu tax. dañ koy tàllal wala ñu lem ko maanaam yow soit da ngay nekk ci majorité bi ñu xam ne yaa ngi majorité wala opposition ñu xam fan nga féete. ah c'est votre erreur. non damay laaj c'est une non c'est ça votre erreur. man je suis de la majorité je suis de la majorité mais bi ma nekkee ci majorité bi mais Macron ci majorité Hollande la nekkoon. tëb dafa bëgg réew mi dem la wuti. après dafa démissionné. waaw man damaa dugal bay démissionné man poste yi ñu joxe yëpp. mais yaa ngi Benno Bokk Yaakaar da ngay génn ci coalition bi ñu xam ni kat génn nga ci mettre opposant nga léegi. teg maa déglu lan mooy opposant amul Sénégal. non kooku bëggu tudd turam kooku bokk ci dara dañ ko bëgg a fabriqué waaye du jàll. moo jël troisième mètre. troisième Moustapha Niasse jël na ko fi tax mu nekk président. waaw mais jël na ko rek au moins dem na jël na troisième am 18% en 2000. mais président def ko premier ministre jàllul. Idriss Seck jël na deuxième en 2007 deuxième daa ak 15%. ñu ñoom bu ñu ci topp en 8 Niasse 17% 18% ba ci topp 5% la am. bàyyi leen jéem a inventé benn booy. non c'est des faits non li wax ni réalité la ce qu'on dit là c'est une réalité boo xamante ni déglu ma da ngay dégringolé chaque fois nit am fi 17 wala 15 ba ca topp 5 la wala 7. mais réalité boobu c'est pas dit que moom mooy répété tout le temps. ba pare dafa am concours de circonstances. Khalifa Sall électorat bu bëri bu booy boobu la woteel. Karim Meïssa Wade comme dañoo bañoon woteel ma dikkee ñaa yu ci bëri. dañu dem woteel booy boobu. demoon na seede seen baay en pleine campagne mu dagg campagne am si ngeen soo ñëw wuusi paa bi. paa bi noonu dafa war a fusiller moom Abdou Diouf ak Macky Sall. électorat bu Touba Idrissa Seck. Idrissa Seck aussi Idrissa Seck jël ci lu bëri ndax dafa dem léegi murid la jébbalu na ci Touba Tijaan la woon je pense xëy na murid jàppale ak yenn waa kër Ablaye Wade yi. Ziguinchor la région de Ziguinchor voté massivement pour booy boobu aussi ndax amoon ay considérations yu tax. loolu c'était benn affaire wax de ponctuelle de circonstance loolu yëpp jàll na kon bu ñu amaatoon tey Khalifa Sall xajul ci booy boobu Karim Wade xajul ci booy boobu Casamance. mais Khalifa Sall Casamance Balde waaw Khalifa Sall ànd nañ de Khalifa Sall ak Ousmane Sonko ñu ngi waxtaan ñu Khalifa ak waxuma loolu ci troisième bi laa waxoon rek ay circonstance la bu ma dévier. non dama ne Casamance boobu il faut ñu avancer nag comme temps baa ngi jox. mais maître li ngay wax ni mais beaucoup de jeunes se reconnaissent en lui te am na xale yu bëri yoo xam ne ñu ngi atteindre majorité. Sonko maître bëri na quand même ay partisans bëri na ay militants. mais mën na ko am xam nga lu tax bu bëri woon ay partisans ñëpp ñen namoon Karim Wade yëpp dañu ne woteel ko ñen namoon Khalifa Sall la preuve mu ngi gën a feeñ léegi nii Khalifa Sall ak moom presque parce que Khalifa Sall jox na instruction pour ñu wote Idrissa Seck man El Hadji Diouf maa xam ñu ko jege woon lool comme tey ñu ngi ci bureau politique Pastef ci veille élection yi. ñan la. kii Latifa Diop doomu Mamadou Diop maire de Dakar qui était ñoo doon ànd di dem ci procès ba dañ ko jël def ko membre du bureau politique de Pastef à la veille des élections dañoo récupérer ñu bëri ci électorat Khalifa Sall xamu leen woon loolu. xamuñu ko Ziguinchor je parlais de Balde bi nga xam ne dafa mujj bàyyi candidature am mu décevoir Casamance yu bëri. ñu def report de voix ci booy bi dañu def ñu nekk si zone bi yëpp amul benn candidat mu politiquee loolu li Casamance bokkul ci Sénégal ndax moom traître la. kan booy bi. waaw nu mu nekkee traître. un jour bi assemblée daje ci affaire commission parlementaire bi. ci 94 milliards yi. dafa dem Ziguinchor. te maa ngi nekk bu ngeen ma laalee Ziguinchor sama ginnaaw. bëgg diviser Sénégal. Jean-François Marie Biagui. mais foofu mënoo fa nekk du FMDC. parce que yow avocat Mamour Diallo du FMDC wax yooyu. mu ne je suis Mamour Diallo. mais est-ce que fii maître du avocat Mamour Diallo. non yàlla ma doon faale Mamour Diallo. waaw déet mais Macky Sall patron Mamour Diallo faale ma ko. dama bëgg ngeen xam ne El Hadji Diouf bu génnee palais ba client am toppatootu ko. kuy Mamour Diallo boo tax di ko defal. mais non day feeñ dama ne la non dama ne y a une question bu ñëw assemblée ndax Mamour Diallo. moom maa gisee Mamour Diallo. mu ne ma répondre ay moromam mu ne moom xeeb na assemblée bi du ma seet nawle ba pare mu toog Casamance def conférence de presse
ni maa ngi nekk Casamance rek sama ginnaaw maa ngi dem ba kenn laal ma. am na wala amul. très bien non nu toll ci ko wax dee ci yéen. bu defee ay ñaaxum kenn du ko wax. waaw mais non après ñaari question laal bëgg poser benn mooy coowal suppression des villes yi parce que yow aussi surtout élection locale yi dialogue bi gis nga tàgga témbe na xamul kañ la yow xam naa Kaolack moom am nga yéen a diriger yàlla tere pare naa ci Kaolack pour diriger Kaolack moom. doo ko xëccoo non attention man nag damaa fulla mat sëkk. dama laaj mairie Kaolack en 2014. waaw dem dugg Kaolack ba foo ne man gañe naa mais dëkk boo xam ni du ñëpp aussi comme ni may waxee xaalis moo leen jiital. mais yow pour nga fallu ci réew mi dina. bu yeboo mais foog tax ma jóg. sama baay dafa dugg école ba jàng ba avocat international la. macha allah almaa di gërëm si ginnaaw. ku la fallu rek nga. dama ne la faale wu ma ministre faale wu président sama ñaq sama rob bu ñuul moom may dundal. donc suppression ville yi gëwuma xoolal suppression ville yi. j'ai pas cette mentalité. suppression ville yi Chérif gëwuma ay diw du ma fal du ma nekk président judduwuma man kenn gënuma leen pour yow pour nga doon nekk président. mais maître suppression ville waxtu bi jot na. waaw mais foofu laa bëgg a leeral bul foog ne man damay ragal je dis au Kaolack quoi ak au Sénégalais dama xalaat que ñu fal ma ou pas man sama rob moo ma fal ba pare. waaw fi nga président tey bi ko jàppal koy defaat. sa waa kër avocat si fi nga dëkk ñoo war a fal. man ku gën a for avocat ci société bi kuñ jàpp ku ne même bag boo koo génne fële CPI. mais de président yi dañuy am bu lee guddee mais boo nekk président wala nga bëgg a kii maître di nga am. koo base doon boo jaaxlee jëm ci avocat. bu dee da ngaa dugg yàlla bu la mayee loolu ba waa réew mi dana comme le disait soo bi dem jéem a yàlla ko yàlla xare àjjana. ki neen amoo sama base. sa ndey. non dama ne base parce que dama ne bu dee da ngaa xuloo parce que président yi nga wax ñoom dama non dama gis ne comme boo xuloo ak sa base. non xuloo sama base. ah déet Kaolack mooy base Kaolack est-ce que Abdoulaye base bu Kébémer la woon. mais waa Kébémer ñoo ko doon njëkk a fal mais Kébémer ñoo ko doon njëkk a fal. non masul gagné Kébémer. temps yi Djibril Fall mën a gagné Kébémer. waaw bi mu nekkee président information. non je dis non bi mu nekkee président bi nekk président laa la wax. maître léegi ñu tàggoo de ay secondes moo ñu dese nañu wax ci suppression des villes bi la Chérif wax. loolu aussi njaaxum la man damay dem Paris dem New York dem fu nekk les grandes villes fu ñu am benn maire. dëgg et puis Chirac bi muy nekk maire de Paris ba bi muy nekk président de la République actuellement Macron moo nekk président mais Hidalgo socialiste moo nekk je crois maire de Paris. ti Paris arrondissement bu nekk am nga maire. loolu sax exemple la pour Sénégal. 4e 5e 6e arrondissement 18e 20e 16e arrondissement partout. mais pourquoi Sénégal bëgg a dof. ndax ay calcul ba dof Sénégal dof na complètement ndax Macky Sall. très bien. il faut oser le dire. Macky Sall réforme mi yëpp dafa ñuy rey. baa ko fal bokkoon nga ci ñi ko mais je l'assume lu ma dama koy assumer. mais ku di murid laa mais màggalu ba assumer lu gën a garaawee noonu. mais quand même may leen que sama personnalité. bien sûr bu ñuy ñàkkee personnalité seen affaire la. man kenn maa nekk benn bokk yaakaar xëy na deuxième bi laa li sawale laa dégg keroog. mu ne mais tout am nga déception ci Macky Sall la wax. déception bu rëy. ci point yu bëri. am na côté yoo xam ne réussir na dëgg yàlla. parce que nit mën na échec 100%. très bien mais sur le plan démocratique. waxtu bi jot na maître. mesures yi muy jël c'est réactionnaire rétrograde. xëy na gerte gi met bu doon mënut a jóge Saalum quand même du wax ci coowal gerte gi gerte gi aussi bi calcul Sonacos lay war a teg fële ak Modou Diagne Fada ca biti ndax béykat yi ni ñu sonnee man maa ko ministre des bassins de rétention pour ñu di béy noor di béy nawet ndax béy noor rek nawet rek dafa gàtt. très bien li nga am bëriwul. ñu bëgg nag léegi tey sinon yow jënd liñ jënd bu baax a baax li ñu am. ñu ne non tuuti ngeen war a am. wàññi prix bi pour la. par rapport nombre de béykat yi Sénégal. mais ngay comparé Sonacos ak béykat yi ay millions de béykat. maître quand même yërëmal suñu béykat yi. jërëjëf 9h jot na ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci wuy si bi ay à mercredi incha allah ay Chérif il faut respecter l'heure maître amoon nañu bëgg la dalal jërëjëf Chérif Cheikh Tidiane à demain à partir de 6h30 maître El Hadj Diouf vraiment waaw ku disponible jërëjëf maître El Hadj Diouf woo ngeen ma ay yoon fii jotu amoon jot pour ñëw moo tax bëgg kii OED ba biram ma ne ko boo vraiment bëggu année bi jeex comme ni ngay di conduire émission bi ni mu neexee. te ñëwuma ci. jërëjëf parce que vraiment merci beaucoup jërëjëf. félicitations. xam xëy na boobu maa ngi ñaanal Sénégalais yëpp. at bu baax at bu dàq. mënul ma ko dara na déwén dàq ren ren. amiin yaa rabbi 2020 moom nañu ko fàtte. jërëjëf yàlla def xéewal ak jàmm ci réew mi. amiin yaa rabbi amiin.